bismillah suñu réew mi moom fajoog defarlu fii kayit moo fi jafe moo tax ma jug def ci bayit suñu réew mi moom fajoog defarlu fii kayit moo fi jafe moo tax ma jug def ci bayit baraana kuy wasin ñu jéppi gaañ ko ndax rendez-vous ya daamatul baray ko baraana kuy wasin ñu jéppi gaañ ko ndax rendez-vous ya daamatul baray ko bu doon ku dem yorul du tee ñu faj ko kon kenn du tardé rendez-vous ta tay ko bu doon ku dem yorul du tee ñu faj ko kon kenn du tardé rendez-vous ta tay ko tortiire nit surtout malade nga xas ko di gëdd naa facture yi lal yi fay ko tortiire nit surtout malade nga xas ko di gëdd naa facture yi lal yi fay ko bu deew kayit ngir doomu réew mi am ko faw nga sonn mbaa nga jël nit fay ko bu deew kayit ngir doomu réew mi am ko faw nga sonn mbaa nga jël nit fay ko réew mi ku ñàkk dundu dee fi gën ko li tax ba ndaw ñi soobu gaal xam naa ko réew mi ku ñàkk dundu dee fi gën ko li tax ba ndaw ñi soobu gaal xam naa ko